noona laay dal di jaaxle lool ci li nga xam ne moo xew. ganaar ga dal di sabaat ci guddi ga laay nag xamul nan la war a def mu dal di xool góor gi dal di koy xool laay xam ne dara sësu fi lu dul dem rooti ndaale ba mu fees ndax xam na ne bu demee dana fekk ndaale jeex te itam nag mënatu la waxaat dara maanaam bëggut a ñaxtu bëggut a jàmbat ndax góor gi nee na ko soo fi waxatee dara wala nga jàmbat danaa lay yeewi nga dem. laay amatul pexe noonu la daal di doxee ba ca ndaala mu ubbi ko fekk mu jeex laay wéyal aw yoonam ca dex ga tànk di sotti ci ndaali di tànk di sotti ci ndaali ba ndaali fees mu ñaq tooy xëpp noona bu tëddaati tuuti ganaar gi daal di sab noona la ko jàppoo ba asamaan set bi asamaan setee nag laay xëy ànd ak jaaxle lool xamut lan la war a def ak lan la war a wax yaram wa yëpp di metti ndax coono yi nga xam ne moom la fanaanoo ca la nga xam ne mooy ŋàcc googu mu doon ŋàcc ak ndox moom mu doon duy di tànk ci ndox ci dex gi di sotti ci ndaal yi di ŋàcc ci dex gi di sotti ci ndaal yi ba daanaka yaram bépp a tas ndax ak coono fatiguement bu métti dal na ko ca yaramam noonu mu tëddee di xalaat coono yi mu daj ak lii kañ lay jeex ak fan la nar a mujjee góor gi noonu rek ganaar gi daal di sabaat ba mu déggee ganaar ga sab mu daal di tiit daal di ne hee ay man nan laa war a def man day jaaxle naa noonu mu daal di jug tàmbaliwaat dem ca ndaala di tànk di sotti di tànk di sotti noona ba mu ko defee ba ndaala fees mu tëj ndaala daal di sëlmu waaj def li muy waaj noonu ba pare ñëw di xool paa bi waaye la ko jaaxal mooy ba mu yeewoo gisul paa bi ci kër gi maanaam paa bi daal dafa mel ni ku xëy génn am fu mu dem mu xool waañ ba xool li wër àll bi yépp gisul paa bi mu jaaxle lool nag daal di ne waaw waaye góor gi léegi su nee mes dem te gisatuma ko léegi man lan lay def yaa man day jaaxle naa noonu nag moom kenn rek mu nekk ci kër gi ànd ak jaaxle lool nag mu wóor ko ne paa bi nekkul ci kër gi laay yi saa mu jékki-jékki dem xool mbaar ma ca ginnaaw néeg ba wala mu dem xool wanag ya duggaat ca néeg ba xool fu ne mu vérifier xool mais gis na ne paa bi nekku fi noonu ba mu xëyee ba mu sëlmoo ba wàcc toog xiif jàpp ko nag waaye nag moom xamut lu muy lekk ak lu muy naan ndoxum naan daal am na fi waaye lu muy lekk moom xamul fan la war a wutee lu muy lekk te ndox mi muy naan itam ndox mu set mu sell la te ndoxum dex gi dafa tilim te bëggu cee naan ndax paa bi moo ko daan jox gutt ndox bu set te xamul sax fan la paa bi di jëlee dafay jàpp ne rek paa bi ci ndaali la koy tànkee beneen mbir mi itam caaxal ko loolu mooy fan la paa bi dem léegi nag su paa bi demee moom nan la war a def day wéy di nekk ca bërëb boobu wala dafa war a continuer aw yoonam dem wala nan la war a def noonu mu toogee di xalaat ba mu yàgg rek ganaar gi daal di sabaat laay nag daal di ne lii mu mënta nekk lii moom mënta nekk man fii bee boo mu jógee fi rek dem wëri rek lu ma am jël xel mi ne ko te ngaa toog rek comme def nga fi bisub lëmb parce que lu jege ñaari fan def nga ko ci bërëb bi te itam dañ nga fi coono bu métti te ngaa continuer coono boobu ba li nga bëgg nga am ko xel mi ne fi daal boo fi toogee da ngay perte rek ndax paa bi moom xaw ma nit la xaw ma rab la xaw ma jinne la da nga fi toog mu jékki-jékki ne mes dem dootoo ko gisati bu ko defee yow rek yaay perte noonu muy ñaari xel ba bu yàgg mu ne waaw waaye ginnaaw gi sab na léegi nan laa war a def damaa war a dem wala damaa war a bàyyi wala damaa war a continuer la ma doon def rek xelam daal di dem ca la mu waxante woon ak paa bi ne ko mën naa laa dimbali li nga bëgg lépp nga am ko waaye condition liggéey bi mooy saa bu ginaar gi sabee da ngay dem tànk ndaala ba mu fees bu fekkee ndaala jeex na liggéey bi nag ñaari mbir moo ca nekk mooy liggéey bi góor attan na ko te it gor mën na ko muñ te mu seereel ko na ko yow as gor nga
moom it mu wax ne gor la ndax ñaari gor a ko jur mu judd ñetteel leen. xel ma nag daal di jàpp ne kon su fekkee ginaar gi sab na te demul root ndaali kon dafa goree di ndax dafa bàyyi ba paa bi dem gisatul paa bi mu toog négliger affaire bi kon li gën mooy mu jug dem rooti ko ndax wéet gore wéetali ko gore. baatu gore googu nag des ca xol bi ak xel mi deretu ngor gi daal di koy jàpp mu jug ba mu jugee nag commencé nag di sëgg ci dex gi di tànk di sotti ci ndaali waaye bi mu ko defee ñaar ñetti yoon daal di siggi rek gis paa bi taxaw mu ne ko ah góor gi. paa bi ne ko waaw mu ne ko ah góor gi yow fan nga jaar man de damaa yeewu gisuma la xaw a jaaxle sax. paa bi daal di ree daal di ne ko laay dama la doon nattu rek waaye nag li ma doon wut am naa ko. daal di ne ko bàyyi li ngay liggéey. laay ne ko ah ndaali feesagul de mu ne ko waaw baax na bàyyi ko nga ñëw taxaw nii. noonu paa bi daal di koy xëcc ba ci buntu néeg bi mu taxaw mu waxtaan ak moom mu ne ko man bi ma xëyee maa ngi ci kër gi waaye yàlla dafa maa may loo xam ne su ma bëggul nga gis ma doo ma gis moo tax man maa ngi la doon gis waaye yow gisoo ma te itam li nga doon wax lépp maa ngi koy dégg. gis nga mboolem root yi nga doon root yëpp bi ci ëpp solo mooy bi nga xamee ne gisoo ma xëy nga root ndaali ndax ginaar gi moo la yee. bi nga rootee ndaali ba noppi nga wër ma gisoo ma nga xam ne wóor na leen nekkuma ci kër gi wóor na leen nekkuma fii yëpp ndax xool nga ma fii yëpp gisoo ma nga sonn tombe ginaar gi daal di sab foofu noonu amoo dara lu lay forcer ngir nga dem root ndaali dara forcé wu la waaye foofu rek laa soxla woon pour nga root ko root yi nga doon root yëpp amul njëriñ bi am njëriñ mooy bi nga xam ne gisoo ma te mu wóor na leen nekkuma fi. nga xam ne léegi kenn forcé wu la pour ngay root amul kenn koy rus wala koy xool wala koy bàyyi xel nga xam ne sa ngor kese moo lay may nga jug dem root ci ko root boobu kese moom laa doon natt maanaam moo nekkoon examen bi te réussir nga ko. noonu laay daal di ne laa pourtant tuuti ko noonu ma toog mu ne ko gis naa loolu ndax yaa ngi doon waxal sa xel boobu soo toogoon nag ndax gisoo ma rek tax na nga daal di toog bàyyi ndaali rootoo ko. su boobaa li nga doon wut ci man lépp danga koy ñàkk dootoo ko am kon nag fi mu ne dama lay yeewi jox la yóbbal bi nga xam ne moom ngay yóbbu li nga bëgg yépp di nga ko am. noonu laay dal ni alhamdulilah góor gi ne ko nag lii mooy àddina gis nga ñun yàlla lim ñuy sant yépp amu ci benn plaisir amu ci benn bànneex moom yàlla ndax nekkul kuy yëg bànneex nekkul kuy yëg plaisir. nekkul comme ñun nuñ mel yàlla melut noonu yàlla buur bu màgg la waaye lim ñuy sant lépp ay nattu kese la ngir di ñu xool ak di ñu seetlu waaye gis nga nekk ci mbooloo di julli baax na lool nga nekk ci mbooloo di saraxe ak di def lu baax ak di wax lu baax na lool waaye ba ci gën nga wéet di ko def moo ci gën la tax mu gën mooy waxtu woo xamee ne kenn gisu la kenn gisu la nga xam ne yow ak yàlla kese la foofu la yàlla di nattoo. moo tax nit ki saa boo wéetee yow kenn rek del bàyyi xel sa diggante ak sa borom natt boobu laa lay jox misaal ci natt bii ma la doon nattu am na ñoo xam ne danañ def lu baax ba benn waxtu rek desee leen nga xam ne waxtu woowu buñ ko defoon lu baax rek seen lépp day baax waaye ñu sàgganee waxtu woowu ndax lan ndax dañoo tayal dañoo sonn wala gisuñu kenn ku leen di gis wala ku leen di soññ ñoom kese ak seen appartement wala seen kër wala seen néeg bu ko defee ñu def lu leen neex daal di ñàkk la ñu waroon a am. lii nag misaal bu rëy la boo xam ne dama la koy jox ngir nga jël ko am njàng am mbind mu tooy noonu laay daal di dolleeku xam-xam ak leçon bu rëy ca la ko góor ga jàngal ndeysaan na ko góor gi yow day yéem nga ma lool tey jaaxal nga ma xam naa ne daal nëbb nga ma sa bopp de góor ga daal di rey ne ko àddina nii la jarul ma lay wax lépp ci man waaye yow am na loo xam ne même bu ma la ko waxul itam xam nga ne am na lu ne ci man nii la yàlla bindee àdduna fi mu ne yow am na lu ne ci yow loo xam ne newul ci man am na lu ma la ëppalee waaye am na loo xam ne yow yaa ma ko ëppalee kenn ëppul ñëpp ci lépp ku ne ak la yàlla dénk ak lam la may waaye yow nag danga am chance boo xam ne moo la dimbale moo waral tey jii nga war a mën a daje ku mel ni man mooy da nga am ndey ju baax ndax ndey
dafa foor lool ci doom. góor li muy baax mën na am doom waaye doom jo du soqeekoo ci jëmmam waaye ndey mooy jëmm joo xam ne ca moom la doom di soqeekoo. mu ne ko ndaxam gis nga bu baax ne garab yi yàlla bind ñu ne ci kaw suuf ne ci teer bi garab yi ñooy meññi doom yi mënoo xàmmee garab gu góor ak garab gu jigéen waaye bu dee boroomi ruu yàlla daf cay bind góor ak jigéen ja mooy doon ndey ja góor ga mooy doon baay ja te ndey ja moom mooy jur doom ji ci jëmmam lay soqeekoo kon ndey lu foor la ba tax na jigéen ñi ay alalu yàlla lañ maanaam ay marchandise su yàlla lañ ñoom day am nañu chance bu rëy ndax yàlla marchandise am bii di nit ci ñoom la koy jaarale moo tax chance boobu ku ci góorgóorlu tuuti di nga am tawféex gu rëy moo tax ndey yu baax yi ñooy jur doom yu baax yi. walliw yi mag yi daan ñëw jamono ñi di leen siyaare seen barab yi dafa rang ay jigéen na leen jur cëppewuñ ci asamaan si rek ñëw nekkuñ itam ay malaaka ay nit lañ yoo xam ne jigéen na leen jur kon jigéen su paree ngir jur ku baax rek bu dëggoo rek mën na koo jur waaye jamono bi seytaan dafa teg loxo ci jigéen ñi ba fees dell seen biir yaram yi ba tax na seytaane jigéen ñi la gën a soxla ndax bëggatul meññeef yu baax yi di génn ndax seytaane du bëggul dara ci lu baax ci ñun ndax dafa bëgg buy dem safara ànd ak ñun dem safara laay na ko ndeysaan kon nag jarutul ma lay laaj dara comme nee nga man ndey ju baax laa am moo tax ma daje ak yow léegi nag li ma bëgg xam nga ko mooy nga dimbale ma. góor ga ne ko baax na topp ma noonu laay daal di topp góor gi dugg ak moom ci néeg bi ubbi benn waxande benn genre valise la boo xam ne walisu weñ lay doon wala dénk dañu fa daan denc ay bagages ba mu ko ubbee mu génnee fa benn ngise mooy benn nafa goo xam ne dañu ko ràbb pochette la boo xam ne dañu ko ràbb ak sër daal di cay def ay mbir yoo xam ne xamuñu lan la góor ga daal di koy fas daal di koy jox laay ni ko lii laa la jox laay ne ko lii lan la mu ne ko lii du xaalis xam naa ne xaalis nga koy foog waaye du xaalis waaye matériel la boo xam ne mën naa ko moom. mu ne ko soo demee ba ca digg dëkk ba génn dëkk bi ba dugg dëkku sàngam bi nga xam ne fa nga bëggoon a dem ngir jënd fa marchandise ngir jaay boo àggee foofa di nga gis jigéen ñu bari ñu toog ci marché sàngam da ngay laaj ca marché sàngam boo fa demee di nga gis jigéen ñu bari ñu toog ñoo xam ne ay takkaay ki jumtukaay ak place tëgg wurus yi nga xam ne fa lañ nekk ñu ca bari ca place ya dañuy jënd ak di jaay. mu ne boo fa demee toog fa bul yëngatu bul def dara maanaam toogal ci benn bërëb rek tranquillement nga taaxirlu bu fekkee départ nga léegi boo fay àgg yaa nga fay àgg ay 4h30 yooyu toogal ba 5h jot maanaam ba tàkkusaan jot bu tàkkusaan jotee. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel.
ba ñu noddu 5 heures maanaam toogal ba dégg ñu noddu tàkkusaan boo xamee ne tàkkusaan jot na nga xaar juróomi minute maanaam juróomi simili 5 minutes yoo xam ne da ngay xool place ya nañu ransolowee ak soxna ya toog ca taabal ya di jaay ay takkaay ak place ya nga xam ne ay tëgg ñoo fa nekk di tëgg ay wurus ka ca njëkk a jug daldi ŋàbb satalam di jàpp ngir julli kooka na nga ko dogaale nga nuyu ko nga ne ko dama yor wurus yuy jaay waaye su jullee tàkkusaan ba noppi ñu waxaale ci bu ko defee moom su nekkee di julli yow itam nga daldi julli ànd ak moom bu sëlmalee ba dellu ca place ba nga daldi ñëw ca moom boo ñëwee nga jox ko li nga xam ne mooy lii ma la jox soo ko joxee lii ma la jox bu ko ubbi mukk di ko xool waaye soo ko joxee moom su ko ubbee dana la wax prix boo xam ne moom la koy jëndee njëg li dana toll ci 1 million ak xaaj rek laay daldi tey gémmiñ gi ne ko 1 million ak xaaj mu ne ko waaw soo xamee ne toll na ci 1 million xaaj jaay ko loolu soo ko jaayee ba noppi nag mu jox la xaalis bi na nga ci jënd ay takkaay yu bare bu ko defee boo jëndee takkaay nga ñëw ci moom nga ne ko damaa bëgg nga dimbale ma wan ma nan la ñuy jaayee ay takkaay ak i wurus bu ko defee moom dana la jàppale ba wan la yoon wi nga xam ne ci ngay liggéey bu ko defee di ngay liggéey ci wàllu wurus boo cay liggéey nag mën nga am chance lool ngir mën a am li nga bëgg te itam nag boo cay liggéey na nga bàyyee xel bu baax pexem jigéen na nga bàyyee xel bu baax itam workat maanaam ab workat na nga koy sori waaye di sori itam pexem jigéen te fu la waxtu julli jot fekk na nga jàpp ba sell nga dem julli ii rek laa lay dénk noonu laay daal di tàggatoo góor ga ànd ak mbégte kontaante lool ndeysaan noonu la wéyalee aw yoonam di dox ba dugg ca dëkk ba mu duggee ca dëkk ba mu laajte fan la marché bu mag bi nekk noonu ñu daal di ko koy wan mu wéyal aw yoonam ba àgg ca marché ba mu àggee ca marché ba mu laajte fan la jaaykat yi takkaay yi ak wurus yi nekk noonu ñu daal di ko koy wan waaye li ko yéem mooy ba mu ñëwee naka ko góor gi waxee noonu la ko gisee dafa gis mboolem ñi nga xam ne dañuy jaay ay takkaay ak i wurus seeni place yi dañoo ransoloo jigéen ña toog yori taabal góor ñoo yor ay place yoo xam ne fa la ñuy defee tëgg wurus ya maanaam fa la ñuy tëggee or yi bijoutier yi fa lañ nekk noonu ba mu ñëwee mu daal di laaj heure ñu ne ko 4 heures yi demee quelque moo jot laay daal di ne laa subhanallah man dey góor gi yéem na ma lool kii dey bu dul wàlliwu yàlla du nit yàlla xam naa ne jinne la wala muy nit ku yéeme lam ma waxoon de nam ma ko waxee noonu la amee kon nag duma ñaari xel ca xalaat ya ma jox damay daal di toog ngir xaar waxtu wa jot ma mën a natt mbir ya ma natt la woon noonu la daal toogee ci bërëb di xaar ba jumaa ja nodd ba ñu noddee tàkkusaan nag mu xool gisul kenn jug mu xaw a jaaxle nag daal di ne wow mu xool ba mat 5 minutes yu tegal gis place yépp ku ne fa nga toog yaa nga fa toog di jaay mu daal di jaaxle nag daal di dëgg mu daal di ne waa fii moom ñu fi nekk xaar dañ doo jullit wala nu mu demee noonu noddu nañ ta fi ñi ku ne fa nga toog yaa nga fa toog jugoo daal di ne waa baax na noonu mu toog ba mu yàgg rek gis benn place benn waay di génn koo xam ne du sax mag waxambaane la mu gis muy génn mu di ko xool waaj a génn daal di jël satala daal di continuer dem di jàpp waaye ba muy dem rek laay daal di gaawantu dogaale ko ne ko góor gi mu ne ko waaw sëñ bi mu ne ko maa ngi jéggalu de damaa yor ay wurus yu may jaay bëggoon boo jullee ba noppi boo jullee tàkkusaan ba noppi ma jox la ko waaja ne ko wurus ya moom nu mu demee yow yaa ko moom wala nu mu demee noonu mu ne ko waaw man maa ko moom dama koy jaay samay takkaay yuñ ma jox la àddiya mu di ko jaay mu ne ko kon baax na
waaja daal di jàpp ba noppi laay abbu ko satala gi moom it daal di jàpp ànd ak moom ñu julli tàkkusaan ba noppi mu ñëw taxaw ca place ba mu taxawee mu jox ko takkaaya waaja ubbi xool daal di yéemu daal di ne waaye takkaay yi bari na di lii ñaata ko koy jaayee laay nag jaaxle ndax góor ga waxoon na ko prix bi mu ne ko yow ñaata nga ci fay mu ne ko fay naa ci 1,500,000 rek laay daal di sëgg daal di ne daal di wax ci xelam ne góor gi moom yàlla may na ko di nii de la ma ko waxee woon daal ne ko baax na d'accord naa noonu la waa ji daal di gaawantu jël takkaay yi yépp dugal ci biir place bi kontaan loolu moom bijoutier bi daal di wàññi xaalis bi ngir jox ko laay ndeysaan cëy yàlla mu nekkoon lu yéeme lool fii lañ yemale épisode 11 bi ñu jox leen dig daje épisode 12 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf Sambalaal àll beeli soppi di ko Sambalaal